mbokk yi dal leen nag jàmm si xibaar météo yi leen ANACIM fas yéene faran fàccal li si gën a fës si xibaar yi nag mooy ay taw yu ànd ak dënnu yu ñuy xaarandi lu ko dalee tey si ngoon ak ëllëg si alxamis bi waaye tàngoor suñu nemmeeku fan yi dinañ wéy di ko nemmeeku si biir réew mi bu ñu xoolee suñu naataalu satellite bi naataal ji mu ngi wan ak asamaan su dal lu ko dalee bët gànnaar ñëw ba si digg réew mi daanaka ay ndiir yoo fay doxantu waaye bu ñëwee si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi naataal ba mu ngi wan ay ndiir yu ànd ak dënnu lu ko dalee Ziguinchor Sédhiou Kolda ndiir yooyu itam dinañ ko xaarandi si diwaan yi nekk si penku réew mi ba tax na si wàllum prévision lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar ñu ngi xaarandi ay taw yu ànd ak dënnu si Ziguinchor Sédhiou Kolda waaye ay taw yu yëmmamaay dinañ ko xaarandi Kédougou taw yooyu nag mun na wàlli yaan si ba yegg si Tamba Kaffrine Kaolack dem Fatick ay asamaan su ànd ak ndiir yu takku dinañ ko xaarandi si Ndakaaru Thiès foofee tamit ay taw sax mun nañ ko fa xaarandi waaye taw yi ñu ngi koy gën a xaarandi si bët Saalum bi ak si diwaan yi nekk Mbour Fatick Kaolack lu des si réew mi daanaka ab tekkaaral lañ fay gën a nemmeeku si Ndar Podor Linguère foofu daanaka ay ndiir lañ fay xaarandi waaye tàngoor si guddi si jëm ëllëg sa fajar tàngoor si dinañ wéy di ko nemmeeku si diwaan yi nekk si biir réew mi bu ñu xoolee si diwaan yi nekk si sow réew mi ak si digg réew mi daanaka tàngoor si dina jóge si ñaar fukki degré ak juróom ca Ndakaaru ñëw ba ñaar fukki degré ak juróom-ñaar si diwaan yu bëri yu mel ni Fatick Kaolack dem Diourbel bu ñëwee si diwaan yi nekk si bët Saalum réew mi Ziguinchor Sédhiou foofee tamit daanaka ab tàngoor si ñoom maay lañ koy xaarandi ñaar fukki degré ak ñeent sa Ziguinchor ñaar fukki degré ak juróom Sédhiou ñaar fukki degré ak juróom benn ca Kolda waaye tàngoor ji dina gën a tarati si diwaan yi nekk Ndar Linguère Matam dem Bakel si diwaan yooyu ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak juróom-ñett ëllëg ci alxamis ji taw ji dina desandi si diwaan yi nekk si bët Saalum réew mi daanaka ay taw yu yëmmamaay la ñuy xaarandi si Ziguinchor Sédhiou Kolda dem ba Kédougou lu des si réew mi ab asamaan su bëri niir dinañ ko xaarandi si Kaolack Kaffrine Tamba waaye asamaan soosee nag dinañ wéy di ko xaarandi asamaan su bëri ndiir soosi ca Mbour ak Fatick lu des si réew mi comme ni ngeen ko gisee daanaka ay ndiir yu oyof la ñuy xaarandi si diwaan yi nekk si soow réew mi dem ba si bët gànnaar réew mi daanaka ab jant ju fenk la ñuy xaarandi si gox yi nekk si diwaan yi nekk si gox yooyee tàngoor bés bi nag tàngoor su tar lay doon comme ni ngeen ko gisee si Louga Diourbel Linguère Podor dem ba Matam daanaka ñeent fukki degré dinañ ko xaarandi si Louga dem Diourbel ñeent fukki degré ak ñaar ca Linguère ñeent fukki degré ak ñett ca Podor ñeent fukki degré ak ñeent foofee ca Matam daanaka tàngoor su tar la ñuy xaarandi si diwaan yi nekk si digg réew mi jëm ba si bët gànnaar réew mi lu des si réew mi ab tàngoor su yëmmamaay la ñuy xaarandi si diwaan yi nekk si bët Saalum réew mi ak si soow réew mi mbokki daal si tënk jàpp leen ni ay taw yu ànd ak dënnu ñu ngi koy xaarandi si diwaan yi nekk Ziguinchor Sédhiou Kolda taw yooyu nag mun na wàlli yaan si ba yegg si digg réew mi daanaka ci Koungheul Kaffrine Fatick dem sax ba Mbour ñu ngi fay xaarandi ay taw yu yëmmamaay daanaka ay wis wisal la ñuy xaar foofee ca Mbour lu des si réew mi ab tekkaaral mooy doon lu gën a fës lu ñu fay xaarandi si bët gànnaar ak si diwaan yi nekk si digg réew mi tàngoor su tar nag lay doon si diwaan yi nekk ci bët gànnaar ak digg réew mi daanaka ñeent fukki degré dinañ ko xaarandi si yenn gox-goxaan yi waaye ñeent fukki degré ak ñeent mooy doon tàngoor su gën a tar ñu ngi koy xaarandi foofee ca Matam mbokk yi lii moo gën a fës si ay xibaar météo ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg wa salaam